Papam daa am xaalis kii nii. waaw. Papa daa am xaalis yow. waaw. ah. Papam daa am xaalis waaye kii di jox kenn mu lekk. Papam di jox kenn mu lekk. te loolu baaxul. waaye bu dem foofu ngay ñaan. dégg nga asaka bu fekkee da nga kaa yoon génne woo ko yàlla moo koy génne boppam. te génne yàlla bu génnee day metti de. waaw sa oto day tàkk sa kër tàkk wala sa jabar feebar doo ko mën a faj. ji jëlim bi yërëm naa ko de. jërëm bi. waaw. loolu quoi. mais doo wax maanaam àpp di dimbali ko. waaw sama papa mooy loolu su may wax loolu dina sax faale. dina déglu de. mais dara de da nga koy jéem a nga xam ne kii ngoon sa bu ba leen toogee mu dara sa wax ko ko. parce que loolooy kii tamit àdduna. dëgg la tam. wax ko rek. waaw. dimbali ko. Baye Fall Ndambe am na kaañ xam nga Baye Fall Ndambe bi. mais am na kaañ bu dul 100 francs ñebe 400 laay jël. di la bëgg a ndogoo nii gars yi. ku ma doon ndogu sax waaye lu doon ndogu laa koy def. li moom doo ko ndogoo nag kaw nekk. 500 la def wala 500. li moom doo ko ndogoo nag. du ma ko ndogoo. demal mooy affaire kër gi am na benn jërë bu fa nekk nga jox ko te yàlla. ñu ne du génn fi dégguma la sax fa ndogoo Baye Fall Ndambe laa jël. comme que yow gëmoo ni lii war a mën a ndogoo ka dem laaj doomu imam comme que imam nekk doomam moom. nañ def doomu imam lii de tey jël moo koy teree ndogoo nañ def doomu imam dégg naa jàng. bàyyi lu ma la waxoon yaa ngi si yow. waaw maa ngi si bu baax a baax. lu war de na yàlla teewul kenn lu mu. leer nga wax. waaw. maa ngi si moom. yaa ngi si. góorgóorlu bu baax. waaw góorgóorlu na. di joxe tamit kii tamit. asaka. ndog yi waaw asaka beeg yooyu. de ko def de ba weer koor gi jeex. waaw du ko bàyyi. day baax rek. te doon noppi yow sa yaram bu bëri bi leer na ma ne doo woor. man lu ma la woor doo ko woor ngay woor di laakatu di lekk rek. lu ma la woor doo ko woor. nga yaram ni mu toll lekk moo ko toll. imam baa ngi asalaam. bas. salaam. jàmm. waaw. toog leen. toog leen. toog. kaa leen toog de. wala koor gee ni daa for 500. léegi ma ne ko dama jox ko booy njëriñ léegi moom mu bañ te moom laa feebar wóorul. loolu neen moom day ndog. wóor. yow wóor ba war neen moom day jël xaalis dem. naan ndox daa yàq ko. naan ndox. waaw. yow day foo. war naa. woon. waaw. léegi xaalis anam. xaalis mu ci man. mu ngi si yow. xaalis bi. da nga kaa for. waaw bu kaa for kay. xamoo borom. wërsëg fi rek lay jugee borom moom da kaa war ko yitteewu ko daal. mais xaalis bi xam nga nii su fekkee da ngaa wóor mën nga kaa ndogoo. soo ko ndogoo fii ba junni at. borom su feeñee da ngay fay. borom. su feeñee da ngay fay. mooy fay. da ngay fay kay. loolu dana waar. ah lislaam loolu la wax de kon nga nekk si jotaay nii nga nekk si bis nga for fa xaalis. wala ngay dox si mbedd bi nga nekk am mbooloo nga for fa xaalis nga laajte ba sonn. ñu ne la amuñu borom. nga dem nga lekk xaalis bi toog at yu bëri. ñu ne jotaay bi ñu nekkoon 100 000 francs yi ñu foroon kii moo ko moom di nga ko fay de. loolu de bàyyi doy na waar kay. léegi lu ciy pexe yow. lu ñuy pexe. ah. nee naa la comme que borom feeñul dama nga sarax ko booy njëriñ. man jël 500 yi sarax ko. waaw
sama ngor may ma lool yow déglu imam yow noppi léegi rek maa ngi ni si imam noppi imam wax mun nga jël 500 yi mun nga jël 300 yi nga jox ko boo njëriñ na mu ndaw si mu ko def nga joxaale ko def ko 250 jël 300 rek nga joxaale ko azaka ndax yàlla fay la sax te wóoroo ba pare for xaalis bu kaa lii nii yéen booy yéen war nañ leen xoolaat de ay lu tax wóoroo sax Magul Diop. maa feebar oh sama gi lu tax wóoroo daa feebaroon nag waaye feebar yàgg na trop jox nañ ko pompe. mooy pompe asthme pour mu koy jëfandikoo su yàggee dina tere moom la nangu kaa jëfandikoo parce que moom daa bëgg a bàyyi feebar nii ba koor gi jeex. amul woor nag. yow yaa ko tey de moo tey. moo ko tey yaa ko tey. man damaa feebar pompe asthme pompe asthme damaa asthme na laa ko mën a boole boo ah kon lu ma waxoon kii rek nga soo wooree moom comme te dangaa feebar islam lu la teegi muy lu gën a yomb si yow muy bul woor ndax dangaa feebar waaw loolu moom dëgg la damaa feebar moom mun nga woor tamit soo wooree ba ngoon comme nii nga fat mun nga jël pompe bi nga jëfandikoo ko mais su koor gi jeexee da nga koy fay de moo wéree daal waaw soo wéree ba koor gi jeex su ma wéree waaw jour boobu da nga koy fayal incha allah incha allah léegi 500 yi ngay damay dem saraxe ngay dem nga joxe azaka 300 yi wala nga joxe 500 yëpp sax non pas mi dafa 300 rek. nga joxe 300 yi waxoon naa lu leer. merci waay. jërëjëf sama gars yi. waaw ok nga booy yi seen waajur yi ñoo leen tooñ rek bañ nekkee ndaw ñu war leen dugal daara ñu jàng ñu bàyyi leen si mbedd mi ñu taxawaal du yoon de mais waxtu bi jot na de dégg ngeen ñu ngi noonu jub leen ñu préparé dem jàng